Kanni mooy waajuram wu jigéen woow wi tudd Kanni Mbàkke. sëñ Masamba Kanni booy lim ay askanam boo waxee askani Serigne Touba wax nga ko ndax Serigne Touba dafa doon léppam ginnaaw bi mu doonee doomi nijaayam di doomi Sëñ Busoobe di doomi nijaayi Sëñ Touba dafa wëlbatiku doonaatub jarbaatam wëlbatiku itam doon koo xam ne lu ne ci moom Serigne Touba ko def ci moom ndax jàngal ko doy na sëkk. Sëñ Touba bokk na ci ñi jàngal sëñ Masamba Kanni moo ko jàngal Munawwirus Sudur ak yeneen téere bokk na ci ñàkk gi mu ñàkk a génn Serigne Touba mooy Serigne Touba ko njëkk a sampal kër soxnaam si njëkk a am Serigne bu mag bee ko jox muy soxna Maram Kebe moo jur bàyyi sëñ Maram Bousso way juru sëñ Seexuna Bousso mi kon yaakaar naa kooku daraam génnul Serigne bi soxna Kanni Mbàkke moomu ko jur nag dafa doon doomi Aysa Balla ak Mamour Anta Sali ñoo bokk baay soxna Kanni Mbàkke moomu jur sëñ Masamba Kanni it di doomi Moor Jee ak Maam Anta Njaay Mbàkke ñoo bokk baay Ibrahima Awaña nga leen jur Ibrahima Awaña ak Maam Maaram jur ko kon moom diggante Mbàkke ak Mbusoobe la ni mbokkum ñëpp bu ñuy wax li saxoon sëñ Fallu naan maay Sénégal mooy Mbàkke ak Mbusoobe ko seqoon ci ngay jaar di dugg ci ñi mbokkal ñëpp moo taxoon mu daan wax maay Sénégal kon maay Sénégal jooji la ñuy delloowaat ci sëñ Masamba Kanni wax ne mooy Sénégal kon ci ak tënk ci ak bokkam loolu dana ci doy sëkk waaye mu doon koo xam ne ku teel a jox Serigne Touba bokkam la te laataa muy jébbalu yoonu murit dinañuy faral di wax ne Serigne Touba liggéey ne liggéeyam bi ba àgg te bakkan rotu ci kay bakkan ron na ci Sëriñ Busoobe njëkk a joxe bakkanam ci liggéeyub Sëriñ Touba bi Sëriñ Busoobe ni jaayam teel a xam Sëriñ Touba lool jébbal ko njabootam gépp laataa ñuy judd man sëñ Mamor Say mu mag nekk fii ci Sura bokk ci ñi daan ànd ak sëñ Abdou Khadir ci ay taalibeem yu mag moo ma waxal boppam ma dégg mu ne ma moom mas naa laaj sëñ Abdou Khadir ne ko ndax nit mën naa jébbale njabootam gu juddoogul sëñ Abdou Khadir ne ko kay mën naa nekk ndax Sëriñ Busoobe defal na ko Sëriñ Touba kon laataa ñoom ñuy juddu la Serigne Busoobe jël njabootam gépp jébbal ko Serigne Touba kon booba lan moo xewoon ci Serigne bi ci saayir moom luñ mën a wax mbaa lu bët mën a tege amagul woon ko suñu borom mayitoon daray baatin doo mën a xam leer gi ne woon ci Serigne Touba ba di ko jébbal sa njaboot bu juddoo te bu ñu fàtte ne nag sëñ Cheikh Omar Bousso mi nga xam ne mooy taawub Serigne Busoobe at mi maam Cheikh Omar Fouti yu Taal ñëwee Mbàkke Bawol gii di wax ne Serigne Touba dana ñëw jamono te fii lay ganee àddina at moomu ci la taawub sëñ Bousso bi juddu mu tudde ko Cheikh Omar Fouti yu Taal muy sëñ Cheikhu Bousso kon nag booba sëriñ bi ñëwagul jamono ci zahir te jébbal na ko Sëriñ Touba loolu lu mat a bàyyi xel la sëñ Cheikhu Bousso moom itam mooy kenn ki nga xam ne sëriñ bu mag bi xëy na loolu du lu ñuy faral di wax ci kaw lool te mën naa bañ a gën waaye moom mooy kenn ki ñu xam ki nga xam ne sëriñ bi jël na soxna dëkkoo ko bi muy dem ci tukki géej gi jël soxna si jox sëñ Cheikhu Bousso bi mu ñibbisee itam jëlaat soxna si ci sëñ Cheikhu Bousso dëkkoo waat loolu nag ab cër la te ab taawub Sëriñ Bousso bee ko am ci Sëriñ Touba kon njëbbal ga lu wér la kon ginnaaw taawam rek moo séq ak moom loolu te moo ko féete woon mag xëy na ci zahir ña ca des moom waxeesu ko sëñ Masamba Kanni mi bokk ci kenn ci ñooñu moom nag ginnaaw bi ko bàyyam jébbalee Sëriñ Touba laataa muy judd sëriñ bu mag bi daana wax ni bu ñëpp meloon ne doomi Sëriñ Busoobe yi kon du ma sonn ndax damaa fekk ñoom ñëpp ñuy ay ndab yu set wecc nga xam ne duy rek laa ci def kon dañ leen a raxas bañ set ñu doog leen a jébbal sëriñ bi ñëw duy rek la ca def moom sëñ Masamba Kanni bokk ci ndab yu sedd yooyu Sëriñ Busoobe laataa muy samp kër ñaan yàlla ne ko li fi ak mayoo ma doom bi ma jur muy wàlli yu du ma samp kër bi mu demee ba suñu borom may ko loolu mu doog a samp kër kon ñetti mbir dajee na ci muy jébbal na Sëriñ Touba ak njabootam laataa ñuy judd waaye laataa ak njabootam di judd itam ñaan na yàlla kum jur di wàlli yu mu doog a samp kër loolu nag dafay lu mat di faral di wax Sëriñ Masamba Kanni léppam Sëriñ Touba la danaa ñëw ci mbind mu sëriñ bi bind ci moom ndax léeg-léeg nett lii dafa bari te xissa moom ku ne mën na ko man mii mën na maa sos ci saa baay loo xam ne mooy xissa yi gën a garaaw te mën na cee bañ a doon dëgg waaye mbind nag fu mu ne lii borom xam-xam doon wax naan alxattu tabxa zamanan baada katibihi
wa saaxibul xatti taxtal ardi madfuun. saa boo xasee ba mbind ma moom borom dana dem ba jóge fi ay junniy at mbind ma di continuer di fi des ñu di ko jàng. Sëriñ Tuubaa nag yëkkati na xalimaam bind ci sëriñ Masamba Kanni loolu firnde la ci seen diggante ñoom ñaar. sëriñ Masamba Kanni teel a jébbal boppam Sëriñ Tuubaa bi muy nekk Mbàkke Baari Jolof booba mu toll ci jàng noppeegul mu demal boppam jébbal boppam sëriñ bi. waaye ci at moomu nga xam ne ci la sëriñ bi sañce Mbàkke Baari Jolof junj naa leen léegi ne leen sëñ Bousso bi mooy ki njëkk a joxe bakkanam ci liggéeyub sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa dafa def xalwatu fii ci Daarul Xuddus Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ne ko ñaar tax na sa nattu bi mën a gut a agsi ba ca njëkk mooy dëkk bii di Tuubaa ñaan nga sa borom mu aaral la ko ba musiba wala lu nuru balaa du fi wàcc boo fi nekkee nattu bi di ñëw. ñaareel bi mooy sa nijaay sëñ Bousso bi sunu borom rus na ko lool ba lu mu ko ñaan mu nangu ko te bëgg na la mbëggeel goo xam ne bu natt bi tàmbalee ci kanamam dana ñaan yàlla mu teggi ko dana ñaan yàlla mu teggi ko dana ñaan yàlla mu teggi ko te bu ko teggee la nga bëggoon ci liggéey bi doo ko am. weeru tabaski la sëriñ Bousso bi wàccu liggéey tam xarit màggal liggéey bi tàmbali natt bi agsi kon ñaari weer rek la. Sëriñ Tuubaa ñetti fan yi korite ci la dem Mbàkke Baari Jolof sanc ko bi mu ko sancee kori weeru tabaski sëñ Bousso bi faatu tam xarit màggal nattu bi agsi. sëñ Masamba Kanni fekk sëriñ bi Mbàkke Baari Jolof jébbal ko boppam adduna ak àllaaxira ni ko taalibe yépp di defee ndax sëriñ bi moom lu la waaye mën a wax itam nag ak mbokkoo mbaa aw sant du ci maye lenn la cay maye ab cër mooy jaayante ni mu ko defee woon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa bu dee ci ak bokk rek sëtu yonente bi sallallahu alayhi wasallam direct la waaye nag la mu am jaayante ak yonente bi ak liggéey moo ko ko may. la newoon fi moom itam jaayante ak liggéey moo ko doon maye moo tax ngay gis ku sant nu ne mën a sax gën a seex ku sant Mbàkke man koo ëppi xéewal man koo ëpp lépp ci liñ mën a gis ci zahir ndax lan jaayantee ko ko may. sëñ Masamba Kanni dem jaayante ak sëriñ Touba bi mu jaayantee ak moom sëriñ bi jàngal ko ay téere ba noppi yabal ko mu dem jàngi ndax xam ne doomi soxna la te dafa war a jàng mu yabal ko mu dem jàngi yabal na ko si suñ Mor Galaay Jaw ca Càlleen mu jàng fa ba jeexal ba jàng Xalil bind ko ab leetar wax ko ne ko ndigal li nga ma joxoon muy ñëw ci sëñ Mor Galaay Jaw jàng fi xam-xam jàng naa ba jeexal naa Xalil soo ma joxee ndigal ma fekk si waat la fi nga nekk soo ma ko joxut nag ma toog fi ba nga jox ma ndigal. leetar boobu mi ngi fi mi ngi ak ñun sëriñ bee ko jox ndigal mu ñibbisi mu tarbiye ko. sëñ Masamba Kanni doonoon borom xam-xam boo xam ni ñu bari li ñuy faral di jàpp mooy dafa doonoon koo xam ne xaal yi da ko daan jàpp ba bu nekkee ci sëriñ bi du xam li muy wax defewut noonu. Sëriñ Tuubaa bi muy nekk njaareem daawul tàmbali waxtaanam te sëñ Masamba Kanni teewul. sëñ Masamba Kanni dafa amoon kër ci biir njaareem kër gu mag bu sëriñ bi daan tàmbali waxtaan da koy woolu ba noppi bu ko wooloo bu ñëwee mu doog a tàmbali waxtaanam. la taxoon mooy bu sëriñ bi waxee ba noppi moom mooy ki doonoon ki ko daan mën a leeral taalibe yi te nam ko waxe woon te dara du ci wuute ak nam ko doon waxe. loolu wàccuwaay la bu mu amoon ci sëriñ Touba bi muy jébbalu ci sëriñ bi yeesalaat ak njaayanteem fekki ko gànnaar bind ci xasida gum taalif goo xam ni da ci doon jaayante ak sëriñ Touba mi ngi ko tàmbalee ci mantiqati kal jismi lil baaqil xadim fii sunnatil muxtaari bil abdil xadim. ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa feeñu sëriñ Touba ci Mbàkke Kajoor wax ko ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxidin bi ma yaliqu bihi. mu wax sëriñ bi ne ko sa taalibe yi yar leen ci himma yitte ju kawe waaye bu leen yar ci jàng rek ndax njàngum kese moom bëriwut solo lool bu àndut ak jëfe la nga jàng. sëñ Masamba Kanni bi muy yeesalaatu njaayanteem ci sëriñ Touba himma jooju ci la jaayante ak moom saraftu himmati li himmati rijal wa himmatu rijali wajhu zil jalal. sama yitte laa soppi def ko ne yittey gaa yu baax yi yittey gaa yu baax yi nag mooy ne dann seen borom. sëñ Masamba Kanni nekk foofu di liggéeyale Serigne Touba ci loolu ba atum 1913 Serigne Touba woo ko ba mu ñëw mu sañciloo ko Daarul Xaddim
bi mu ko koy sancloo itam booba dafa defar aw jiwoom bëgg a bàyyi ñëw indil sëriñ bi jiwu bi ne ko dañoo bëggoon nga ñaanal ñu. sëriñ bi ne ko foo yëngoo ren mu ne ko naawel laa bëggoon a dem wéttaliwaale soxna Asta Walo. Sëriñ Tuubaa ne ko naawel day baax na lool waaye nag nga amee ab dërëm ci sama dëkk bee di Touba moo ma gënal nga am ab junni feneen fu mu mën a doon. daan ne ko wool ma sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Massamba Mbacké. bi mu leen woowee ba nu ñëw mu digal leen ñu sanci sëñ Modou Moustapha sanci Tindodi, sëñ Fallou sanci Ndindi, sëñ Massamba Mbacké sanci Daarul Karim, sëñ Massamba Kanni Bousso sanci Daarul Khadim ci atum 1913. bi mu ko sancee itam moom itam mu defar ci taalif ci ak xasida goo xam ne Daarul Khadim la ko tënkee. daani rajaa'i li baaxin Khadim karimin mujibin muridal Khadim. foofu la xasida gi tàmbalee. araf wu ci nekk mu def ci aw bayit ba Daarul Khadim jeex. lépp dadul xaj ci waxtu wi détails yi ndax timis si dafa jub si moo tax ma koy tënke noonu rek lenn lu ci nekk dama cay junj rek bañ xam ne am na ku ko soxla nag bu noppee ñu jox ko ndax ay documents yu leer naññi la. sëñ Massamba Kanni sanc Daarul Khadim di fa liggéey Sëriñ Tuubaa wax leen ne leen bu ngeen fa sancee bu sama jumaa ji noppee ngeen di julli si ajjuma ci jumaa ji maa leen warlul ndoxum teen ak dugub bi suuna. weer yi yépp keroog maa ngi gis sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou sax di ma yónnee vidéo bi di ma wax ne ma am kuy jàmbat naan ko ñun suñu robinet yi dootul xelli te robinet boobee ca Daaru Xaddim moom ma ngay xelli guddeeg bëccëg suba ngoon. sëñ Abdou Samad ne ko ndoxum teen ma Sëriñ Tuubaa digoon mu sax ma Sëriñ Tuubaa digoon sëñ Massamba Kanni moo waral lii. loolu nag yaakaar naa lu am solo la kon loolu lenn la ci dunduk sëñ Massamba Kanni waaye mu doonoon koo xam ne ku jaxasoo woon la ak mag ñëpp bàyyi woon ko xel itam ndax dafa defoon royukaay Cheikh Ibrahima Fall ci aw doxin ci pas-pas ci nu ñuy jariñoo ci Serigne Touba moo tax ku ñuy wax sëñ Modou Fall Dieye bokkoon ci ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall nee na toog na ci jotaayu Cheikh Ibrahima dégg mu ni Massamba Kanni de ndokk ba muy gone waaye bu defoon mag te jiituñu ci sëriñ bi duñ ci fekk dara ndax Pastef kon ku Cheikh Ibrahima nawoon la ci pas-pasam te moo ne Cheikh Ibrahima doonoon royukaayam ci pas-pasam moom itam ba mujj moom itam mu naw ko ci. bokk na ci firndeel seen diggante ñoom ñaar sëñ Ibrahima Bousso moom sëñ Massamba Kanni dem na ci njaareem gi doon fa visite kër gu mag góor ga yoroon kër gi ne ko néeg bee de bis sëriñ bi rëdd na aw rëdd ne ku dul Ibrahima Fall ak Massamba Kanni bu mu jéggi rëdd wi fekk ko fi nga xam ne ba mu interdire ku jéggi rëdd wi fekk ko fa mu nekk ñaar dong la ca seete muy ñoom ñaar ñooñu kon nuróo gi pas-pas a tax ñi ngeeg ak leetar boo xam ne itam sëñ Massamba Kanni ko bind Cheikh Ibrahima booba Sëriñ Tuubaa ko woolu mu jëm gànnaar leetar bi ñun ñëpp am nañ ko mi ngi koy wax ci biir leetar bi ne ko li tax mënumaa jàdd ñëw siyaar si la mooy Sëriñ Tuubaa ma woolu waaye kon danaa jàdd ñëw seet si la waaye nag na nga xam ne bind naa ak xasiida ci yow goo xam ne maa ngi ciy wax sa taaru jëmm maa nga cay wax sa pas-pas maa nga cay wax sa melokaan leetar bi nag damaa bëgg nga denc ko ba ma ñëw xasiida gi nag ñun ba léegi gisaguñ ko waaye leetar bi moom gis nañ ko jombul njabootu Cheikh Ibra gi am na ñu ci am xasiida gi ku ko ci am mu baaxee ñu ko ndax leetar bi ci ñoom la jóge woon ñi ngi koy sàkku ci yéen ku ko ci am mu baaxee ñu ko leetar bi ci yéen la jóge woon ndax sëñ Cheikh ndigal moo ko joxoon suñu wayjur sëñ Ibra Bousso kon loolu firnde la ci seen diggante ñoom ñaar waaye ñeneen ñu mën a jël ci mag ñi ku mel ne Cheikh Ibrahima Diop Almachari yi ay wóllëre lañ woon ay xarit lañ woon sëñ Massamba Kanni tëdd na gént nekk ak Cheikh Ibrahima Diop Almachari yi biir aljanna ñuy joxlante ay xasida ñoom ñaar xasida yooyu itam gisaguñ ko waaye am nañ ci aw bayit ku ko gis itam mu baaxee na ko sëñ Massamba Kanni wax na ci aw bayit wow ma nga cay wax Cheikh Ibrahima Diop Almachari yi naan ko kazaka rabbi li xariril janna bil Mustafa Muhammadin dil minna ca lam ko waxoon ca biir aljanna la bokk na ci mag ñooñu nga xam ne jaxasoo woon na ak ñoom du ñu mën a indi ñëpp waaye ñu tënk ci ki ci mujj muy sëñ Balla Faali Jeng ñi ngi ay leetar yu firndewu yoo xam ne bi mu koy bind sëñ Aliou Ñang la ko doon bind
bi mu ko koy bind itam booba kër sëñ Balla Faali Jeng la yendu ma ngi ko cay wax naan ko maa ngi kër sëñ Balla Faali Jeng fi laay yendu waaye nag danaa ànd ak njaboot gi ñëw siyaara si la yow sëñ Aliou Ñang sëñ Omar Diop bu Mbàkke noonu ànd naag sëñ Mbàkke Buso ñu dem gane ko yendul ko sëñ Mbàkke Buso jël Omar ji def ci ñetti bayit sëñ Masamba Kanni jël Jóob ji def ci ñetti bayit muy Omar Jóob yooyu yëpp itam mi ngi fi ku ko soxla insha allahu taala nu jox ko dañuy tudd rek lenn ci liggéey yi nga xam ne sëñ Masamba Kanni def na ko ci wàllu woowu ci wàllu xam-xam pas-pasam itam noonu ci sëriñ bi julli na julli njaareem fii julli goo xam ni dinaay dégg sax am ku ñuy moomale xissa bi waaye sëñ Masamba Kanni la di julli goo xam ne sëriñ bi dafay jàng fatiha bi muy wax alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba àgg ci ihdina siratal mustaqima bi mu ko waxee daal di séqib jéego nar a dox dem sëñ Masamba Kanni xëcc ci mbubb mi téye ko julli googu sëñ Masamba Kanni moo jëfoon loolu te damay dégg am na nag Masamba muñ koy moomalee waaye du ko ndax Masamba mooma ca mag ña la ña wàccandoo ak Cheikh Ibra ca la bokk ci atum 1900 sëñ Masamba Kanni mii moo dëkkoon biir njaareem di jullee ci jàkkay sëriñ bi kon jëmm ji la sëñ Babacar Mbuub mii wooteel ngir liggéeyal ko ngir yaatal ab liggéeyam ngir yaatal am njàngaleem loolu nag yaakaar naa àgg nañ foo xam ne ci yoonu murit ñii dañ leen a war a génne di leen jàngale ndax ñàkk moroomuk Sëriñ Tuubaa damay faral di wax ne fu ñu ko mën a waxe fudut ci ñaar yi dañ koy wàcc xistal lu mu rëy rëy ak lu mu garaaw garaaw ak lu mu neex neex amut solo ci ñaar lañ ko mën a xamee mooy magam ñi nga xam ne ñoom la defar muy taalibe mi ak ci xasidaam yi ñàkk moroomuk Sëriñ Tuubaa moom ci ñaar yii lay gën a yelle ba foo ko wax kenn du ci mën a teg baat li tax ma wax xasidaam yi mooy ba ci 2020 bii ñu nekk kenn ku xam li Sëriñ Tuubaa taalif nu mu toll amut ba ci 2020 bii ñu nekk itam kenn ku am xasiday Sëriñ Tuubaa yëpp amut ba ci 2020 bii ñu nekk itam bis bu yàlla sàkk ñu gis xasida gu bees goo xam ne gisuñu ko woon te moo ne ba nga ko bindee ak léegi mën naa am sax ëpp na téeméeri at ba ci 2020 bii ñu nekk itam jaaykatu xasida boo taxaw xasida yami am da nga fa gis xasida goo xam ne du bokk ak kam dendal jaay xasida yami jaay bis bu yàlla sàkk nga gis xasida gu bees goo xam ne da ngay jàpp ne tay la ko sëriñ bi taalif kon ba nii ci 2020 bi moom kenn ko xam ne Sëriñ Tuubaa bind nu mu toll amul te ku dul moom sa mbind mën nañ ko waxtaane ci benn 20 minutes wala 30 minutes bu baree ba bari kon ñàkk moroomu sëriñ bi buñ ko delloo foofu rek lay gën a firndéwu bu boobaa kenn du ci mën a teg baat moo tax ku koy wutal ndend it ci lu ne nga koy wutale ndend ci bureau ba ca Ndar ak ci Gabon ak fu ne mën nga ko faa wutal ndend waaye xasida yi moom mosoo dégg kenn ku ci wutal Sëriñ Tuubaa ndend ndax mënta nekk la ca topp itam mooy mag ñi nga xam ne sëriñ bi defar na leen kenn ku nekk ci ñoom mën a téye jamono sëñ Masamba Kanni mii doon kenn ci ñi nga xam ne bu ko sunu borom dénkun jamono mu téye ko téye bu wér ndax feesoon dell ak baatin te loolu ci jaamu yàlla dong la ko amee woon kon yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne war nañ ciy taxaw saa su nekk di ci waxtaanaat di ci fàttalante bu baax a baax ndax jamono daf koy laaj ñu di ko teg itam ci xam-xam akuk dëggu te nu xam ne nag lu mën a xew moom Sëriñ Tuubaa doo nga demoon ci géej gi moom doo nga liggéeyoon lii mu liggéey na ndend yi bari na daanaka ku ciy wax ci maamam sax da ngay dem ba jàpp ne kii bu dutoon maamam liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi du sotti loolu dafa bari ci yoon wi léegi da ngay jàpp ne kii lii muy wax moom bu doonutoon maamam kon Sëriñ Tuubaa du sotti le dara alors que sëriñ bi moom mën naa ñàkk ñëpp bi mu fi bàyyee ñëpp moom dong ngàddul boppam ay gaalam dem Gabon def fa juróom-ñaari at ñibbisi boobu lañ xam ne waroon a xam ne sëriñ bi mën naa ñàkk ñëpp liggéeyam bi kenn doonu ci dara kenn du ci dara moom dong liggéeyam ñibbisi kon loolu itam nañ koy bàyyi xel bu baax li mu liggéey nag nu sàmmal ko itam ba nga xam ne lu ci wërta dugg du ci dugg loolu nag ñun ñoo ci war a jiitu ñu di ko wane ci suñuy melo di ko wane ci suñuy wax di ko wane ci suñuy jëf loolu dafay am solo lool képp koo xam ne nag mel nga melokaano woo xam ne bokkul ak bi sëriñ bi bëgg ak koo mën a doon moom la Sëriñ Tuubaa waxoon rek ëllëg yowmal xiyaam doo jàll te la yowuñ ko maag yow
layoog sëriñ bi nag moom yaakaar naa ëpp naa def. kon xëy na ñàkk am concentration bu baax ak yooyu moo tax mënuñoo tartib li ñuy wax ngir mu toftaloo ni ñu ko bëggee, waaye kàddu yi sant rek lañ ñu waxoon ñu yëkkati ko. ñun ñoo ci ñàmbaa sax di wax tuuti ci sëñ Massamba Kanni ndax mënuñoo ñàkk wax ci moom, waaye kàddu yi sant lañ ñu yëkkatiloo woon mu jëm ci sëñ Babacar Mbuub mi ak njaboot gi nga xam ne mooy njabootu alaaj Daawuda Mbuub ak ku ci mën a bokk ak noo ci mën a bokkee, moo xam ci kóllëre nga ci bokk, moo xam ci deret nga ci bokkee, lu mu ci mën a doon rek sëriñ bi moom mi ngi sant ñëpp, mi ngi leen di gërëm di wax ne sëñ Babacar Mbuub mi itam kenn la ci moom, koo xam ni fii mu nekk moom la fi nekkal. ndax lu yàgg la wax naa leen ko ci njëlbeen gi ci diggante alaaj Daawuda Mbuub ak sëñ Massamba Kanni. loolu itam ñi fi nekk ñëpp ci njaboot gi noonu la demee. suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk sëñ Massamba Kanni itam kenn ku ne ci ñoom sa maam ak sëñ Massamba Kanni sëriñ Touba leen boole woon. sëñ Touba moo daan boole njaboot gi àndoon ak sëñ Massamba Kanni, sëriñ bi moo leen daan tànn di leen boole ak moom. loola taxoon ñi aju woon ci moom bari woon lool. waaye ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci turu sëriñ bi, di sant mbooleem ñi fi teew, waaye di santaat beral ak cant njabootu sëñ Mbàkke Kanni. loolu itam ñu leeral la ko sëñ Babacar, kër sëñ Massamba Kanni ak kër sëñ Mbàkke Kanni genn kër la. sëriñ Fallu mii mën na maa wax ne sëñ Fallu moom sëñ Mbàkke Kanni mais la fi teewal, ndax ku mag ci ñaari kër yi yaay boole ñaari kër yëpp yilif. ndigal li lenn lay doon, ñun ñëppay ànd di ko jëfee. ñun ñoo ànd ñun ñëpp nag muy góor muy jigéen teew fii ngir jëmmal bis bi. loolu itam na nga ko xam bu baax te nga xàmmee leen, ràññee leen, xam ne itam sëñ Massamba Kanni ak sëñ Mbàkke Kanni ñoo bokk lépp. noonu lañ ko bokkee ak soxna Aminta ni nga ko rafetale ci bis bi dugal tuddee ko sëñ Abdou Khadir itam, ndax soxna Aminta mi jur sëñ Abdou Khadir sëñ Massamba Kanni ko jëloon jébbal sëriñ Touba. ba nga ko koy joxe itam ci kaw naaru góor la ko teg wuteeg moom ci yeen Jolof, ñaan ko ci jëmmam ne ko Mbàkke kii sa jëmm lañ ci bëgg. bi mu ko waxee sëriñ bi ne ko Massamba xel nga, mu ne ko damaa xam ne lu leen waay ñaan ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga may ko. sëriñ bi ne ko nangul nañ la ko. tax sëñ Abdou Khadir nuroo ak sëriñ Touba xarfan bi xarfin, ñaanuk sëñ Massamba Kanni ginnaaw bi dogal bi wéyee. sëriñ bi nag mooy tànn ak njabootam kuy bokk ci moom ak ku dul bokk ci moom. bi mu leen tànnee ba noppi itam moo ñaan yàlla mu yóbbaaleel ko njaboot gi ci liggéey bi. loolu sëñ Saliou Touré moo ma ko mas a wax ne ma sëñ Touba dafa ñaanoon yàlla liggéeyam bi mu yóbbaaleel ko ci ñaar, mooy li ñuy wax doom ak soxna duñ def bàkkaar. loolu moo ma ko waxoon. kon ñooñu sëriñ Touba leen tànnal boppam, waaye sababub saaxir si nga xam ne nag ci lay jaar fenn fu ci nekk am na sababub saaxir. loolu mooy firnde li nga xam ne moo ci am ci diggante boobu. kon ñoom ñooñu ñoo bokk di sëñ Massamba Kanni ak sëñ Mbàkke Kanni, sëñ Maxtaar Kanni ak soxna Aminta Kanni. sëriñ Bousso bee leen meññ, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo bokk lépp. kon sëriñ bi xam naa xaw nañoo guddal, ñi ngi tuub bu baax di jéggalu. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. lu ci manqué ñu jox micro bi kilifa yi ñu àggale. ilahi fasali ala man bada
فسل